xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ni daan nañ koy invité woon ca Grand Plateau ca Sen TV moom mii day daan na fay def ay révélation yu doy waar ci mbirum ki nga xam ni moo di Pape Cheikh Diallo ak ñin ko jàppoon moom Ahmed Khalifa Niass nag lu jiitu loolee sax ci beneen plateau daan nay waxoon wax ji daal di xam leen nag daal kuñ daan Peter Gabriel ci boppam moo ñëwoon ci Sénégal daal fi indi xaalis bu bari lool waaye programme bi amoon bokk na ci dooleelu mbirum borom ñaari tur yi ci loolu sax mi nga xam ne ci digganteem ak Sidi Lamine Niass di wax ne jamono joojee fekk na Sidi Lamine Niass ma nga nekkoon ca fële nga xam ni fekk na moom boog Ahmed Khalifa Niass ma nga nekkoon ca dëkk ba nga xam ne moo di Libi waaye ginnaaw ba ci la wax Sidi ni ko da nga ñëw fii ñu waxtaan ndax du waxu téléphone mu ni boobu nag daal Peter Gabriel tegoon na lu ëpp 1 milliard ci table ji ngir nag daal di jëndoon télé bi nga xam ne moo di Walf waaye ginnaaw ba ci la Sidi daal di bañee ba tëdd ci naaj bi ba ma Khalifa Niass nag li mu indiwaat ci leeral mooy Peter Gabriel jamono boobee ab boykat bu siiw la daal di jël daal koy jox xaalis ci lañ taxawalee kër gu mag googee nga xam ni moo di télévision Futur Média wala groupe sax bi nga xam ni moo di Futur Média ci kàddu yooyu Ahmed Khalifa Niass nag daal di yëkkati lu ko jiitu daan na yëkkati woon ay kàddu koor gi comme ni nga ko daan defee jamono bu nekk di attaqué ñenn ñi nga xam ni jàpp nañ nag daal ci jamonoy koor gi rek ci la war a régler seen compte ak ñoom bokk na ci ki nga xam ni moo di Sandiogou moom Ahmed Khalifa Niass sax génnoon na bay wax ni Sandiogou ci boppam bàyyam sama taalibe la loolu yi kon moo waral moom Sandiogou ci boppam daal di génnaat tontu Ahmed Khalifa Niass ci wax ji mu wax ni bàyyam taalibeem la waaye sax dana bësal ay tànkam daal di koy wedd ba mu set waaye lu ko jut tamit ki nga xam ne moo di Bouba Ndour ci boppam daan nay annoncé ni jëloon na dogalu sax daal di déposer ab plainte contre Ahmed Khalifa Niass ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daan na ko yëkkati jëmale ko ci moom ak kër gi nga xam ni moo di groupe Futur Média ci loolu yi nag Bouba Ndour daal di xamle woon ni moom mii nag daal parewul benn yoon pour bàyyi mu sedd ci kàddu yi nga xam ni Ahmed Khalifa Niass mi ngi koy yëkkati di leen ko teg moo xam muy moom ak magam bii di Youssou Ndour wala ñuy liggéey ci télé bi ba loolu yi sax Bouba Ndour daan na jëloon position défendre ki nga xam ni moo di Oustaz Assane te Ahmed Khalifa Niass ci boppam yëkkati woon ay kàddu daal koy teg ci kawam waaye teewul ak loolu yëpp nag daal Ahmed Khalifa Niass ci boppam daan na ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko gën a dëggal boppam ci wax ji nga xam ni doon na ko wax dinaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen